parfois da ngay filmer benn vidéo ba noppi vidéo bi dem ay 1 giga doo ko mën a partager te day fees sa mémoire mais am naa benn solution benn application boo xam ne da nga koy compresser maanaam da nga koy tànc day tànc vidéo bi après nga supprimer bu la neexee nga supprimer vidéo originale bi nga conserver vidéo bi la application bi compressé maanaam daf ko tànc daal en wolof. Application bi Play Store la nekk da nga koy télécharger mi ngi tudd vidéo compresseur. léegi boo ko télécharger ba installé ko moom am nga possibilité soo amee benn vidéo nga extraire son bi nga jël son bi kase bu dee son vidéo bi nga soxla bu fekkee ne da nga bëgg a couper vidéo bi mooy nga dagg vidéo bi mën nga dagg vidéo bi bu fekkee ne da nga bëgg a compresser vidéo bi tam mën na compresser vidéo bi yooyu yëpp mën na ko. léegi dama leen di présenter interface bi moo nekk nii par exemple fii nii mën nga ci avance vidéo bi rapide vidéo bi. fii nii mooy bu dee da nga soxla son vidéo bi MP3 la koy def mën nga ko jël su ma cliquer fii moom day lire vidéo bi quoi. bu dee fii moom da ngay partager vidéo bi WhatsApp fu la neex lii moom intéressé wu ñu. bu dee fii boo bëggee couper vidéo bi nga wàññi par exemple partie bi nga soxla partie bi nga bëgg a partager mën nga jël ni utiliser curseur bi ba partie bi nga bëgg a partager après dina la ko partager. léegi bi si kaw ni mooy compressé pour compressé bi nag am na ay qualité man d'habitude yi 480 laay jël 480p bi laay jël kum neex tam nga jël 360 bi c'est bon mooy yu rouge yi quoi yu rouge yi moom mooy les valeurs par défaut. boo choisir bi nga bëgg rek boo bësee après bal ma annuler ko di nga mën a compresser vidéo bi après nga partager ko ku la neex voilà.